la leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui concerne la suite du discours direct au discours indirect. Leçon moom la concerne tey transformation gi nga xam discours direct da nga transformé jëm ci indirect ba am ay modifications yi am ci biir moom la ñëw compléter ko clairement. Voilà, prenez votre attention pour ñu compléter li nga xam ne moom mooy la signification et l'explication de cette leçon-là. Ok, tey ñëw ci l'échange des adverbes et des indicateurs de temps. Avant tout ça, d'abord dañuy réclamer ngeen abonné sur la chaîne pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible. Da nga bës cloche notification mu lay rappeler li nga xam ne moom mooy les vidéos à venir di dikkaat man ko suivre l'un après l'autre. Tey ñu war ñëw ci ñu tuddee les échanges des adverbes et des indicateurs de temps loolu ñëw tey exposé leen ko waaye expliqué leen ko bien avant. Balaa loolu dañ leen di rappeler waat pour que ngeen abonné sur la chaîne pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible. Nga bës cloche notification bi mu ne man di signaler les vidéos à venir nga mën koo suivre l'un après l'autre. Voilà, seulement quand le verbe introducteur est à un temps du passé. Fekk verbe introducteur bi dafa nekk ci temps passé kase la wax yii nii mu ne bëgg a wax fekk dañu nekk ci temps passé ba dama ne maintenant alors boo ko yóbbee ci discours indirect na alors nga wax wala nga ne à ce moment là, en ce moment bon à ce moment là nga wax aujourd'hui ba le jour même ngay wax wala ce jour là, hier la veille ngay wax avant hier l'avant-veille, demain ba le lendemain ngay wax. Kon noonu la toppaloo du aajo ñuy lire li nga xam ne moom mooy di nekk ci tableau bi yëpp pour mu guddal li nga xam ne moom mooy la vidéo duñ ne baa nga compléter ko matal ko nga mën cee am compréhension ak notion bu leer bu yaatu xam ni transformation du discours direct bi au discours direct nii lay demee. Voilà. Les échanges des adverbes et des indicateurs de temps. Mais seulement quand le verbe est introducteur et à un temps passé, fait que dafa nekk ci benn temps du passé. Exemple, il a dit votre commande ne arrivera que demain. Sa commande suba da nga lay yegsi loolu mooy discours direct bi te verbe introducteur bi ci temps passé la a dit. léegi boo ko yóbbu ci discours indirect lay wax il a dit que sa commande n'arriverait que le lendemain nga lendemain nga kon li mu ne woon ci tableau yi mooy indi ay quelques exemples ci loolu. Paul demande à sa femme seras-tu ici le jour de ton anniversaire. loolu discours direct bi mu ne ici kon boo yóbbu ci discours indirect la wax Paul demande à sa femme si elle serait là le jour de son anniversaire kon ici bi transformé ci discours indirect nekk là. Kon voilà nii lay demee. Les modifications des possessifs déterminants et pronoms déterminant possessif et pronom possessif. Déterminant personne du singulier mon, ton, son, ma, ta, sa, mes, tes, c'est, son, sa, mon, ma, ton, ta, c'est, mes, tes, notre, votre, leur, ainsi de suite. Loolu mooy maam ji yoo xam ni personne du singulier la maam ji yoo xam ni personne du pluriel comme ni ko gisee ci tableau bi. Léegi lu fi bëgg a jàngal rek moom mooy transformation du discours direct bu amee au discours indirect nii lay modifié woo. mu jox exemple il m'a dit je n'ai pris ton livre il ramasse livre loolu discours direct la mu def ton. Léegi ñuy discours indirect mu ne il m'a dit qu'il n'avait plus mon livre wax na ma dama yorutoon sama livre kon ton gi dafa transformé ci discours indirect nekk moo. Deuxième exemple il m'a dit je suis dans ma voiture mais sans voiture discours direct la ngi discours indirect mu ne il m'a dit qu'il était dans sa voiture
wax na ma ni moom mii nekkoon ci biir otom kon maa bi dafa transformé ci discours indirect bi daa nekk ça voilà dañ lay bàyyi nga yëkkale comme noonu rek ne nii lay transformation bi di amee ci les déterminants positifs et les pronoms possessifs. Voilà les modifications étaient positives ba tey déterminant et pronom positif ba léegi ñu am ci singulier am pluriel tey day ñëw ci pronom positif explication préliminaire bi jiitu noonu déterminant positif la bii nag cette fois-ci day nekk pronom possessif le mien le tien le sien moom ci yoo xam ne singulier moom yoo xam ne pluriel. Voilà il dit que ce livre est le mien livre bi maa ko moom loolu la wax kon discours indirect la wax il dit que ce livre est le sien livre bi moo ko moom kon mien dafa transformé nekk sien. Voilà il te dit ce livre est le tien livre moo ko moom il te dit que ce livre est le tien livre bi yaa ko moom. Voilà kon noonu lay demee ci moo dem exemple yi nga xam ni dafa mel ni ñi moom nii kon nii lay demee maanaam modification ak transformé gi mu transformé wu jóge ci discours direct bi jëm ci discours indirect ak changement yi ci am moom la bëgg expliquer ci salon wala au niveau des pronoms positifs et comme si des déterminants positifs defe naa ne loolu leer na clairement. ñoo ci beneen anam muy déterminant et pronom démonstratif ba tamit les modifications des démonstratifs maam ci yoo xam ni singulier masculin la maam ci yoo xam ni singulier féminin comme si ni mu amee pluriel masculin et pluriel féminin ça c'est si c'est ici wala si bokk c'est si loolu mooy déterminant démonstratif yi maam ci yoo xam ne pronom démonstratif noonu la amee itam singulier masculin et singulier féminin waaye pluriel masculin et pluriel féminin ça là c'est là c'est là ainsi de suite. Voilà ñu ci exemple il m'a dit je n'ai plus ce livre si yoruma livre bi il m'a dit qu'il n'avait plus ce livre là wax na ma ni yorutoon livre bi kon transformation ci discours indirect bi gis na ce livre si nga wax mais ce livre là kon démonstratif bi nee demee moom le traitement démonstratif il m'a dit cet enfant est sage cet enfant il m'a dit kon que cet enfant là était sage kon déterminant démonstratif bi wala adjectif démonstratif bi nii lay changer ci transformation du discours direct au discours indirect ñëw ci ni ko noonu lay amee jën ci pronom démonstratif bi ba tey. Voilà la forme interrogative. Est-ce que nee na bokk naa yóbbu ko ci discours indirect si lay doon exemple je t'ai demandé est-ce que tu viendras discours direct la kon je t'ai demandé si tu viendrais naan na su fekkee na nga ñëw si nga doon qu'est-ce que ce que lay doon il m'a demandé qu'est-ce que tu fais kon discours indirect la il m'a demandé ce que je fais c'est ce que je fais c'est kon qu'est-ce que day transforme nekk qu'est-ce que wala que day transforme nekk ce que comme ni gisee ñaari exemple yaay. Voilà les formes interrogatives ni mu demee ci discours direct et indirect qu'est-ce qui wala qui ce qui lay doon kon il m'a demandé exemple qu'est-ce qui te fait plaisir gis nga qu'est-ce qui lay doon kon ci discours indirect la il m'a demandé ce qui me faisait plaisir laaj na ma ñoo def plaisir. Les questions inversées day ñëw ci si il lui dit wax na ko croyez-nous qu'elle viendra il lui a demandé s'il croyait qu'elle viendrait demande na ko su fekkee jàpp na ne moom qu'elle viendrait nga xam ni kon croyez-vous question inversée la boo xam ne bi nga ñëwee ci discours indirect bi s'il la si kon nii la demee ñoo di la forme interrogative ba léegi. Les pronoms interrogatifs yan la quand comment où pourquoi qui sont maintenus pronoms wala forme interrogative yooyu jàppal ni sont maintenus dañuy rester comme ni ñu nekkee comme ils sont
il me demandait où vas-tu. ma laaj foo jëm parce que direct la donc il me demande où je vais kon c'est maintenu dafa rester comme ni mu nekkee woon où amul changement amul modification. Voilà les formes exclamatives mooy yéemu comme combien la doon quel combien la doon que combien la doon ci discours indirect bi. Exemple il dit quel est beau ce paysage mu gën a rafet kon boo koy def discours indirect il dit combien est beau ce paysage kon combien lay doon ci discours indirect bi. waaye noonu damay ñëw ci li nga xam ne moom mooy exercice bi mu ne mettez les phrases suivantes au discours indirect discours yi nga xam discours est direct la yóbbu nañ ci discours indirect.